man d'accord ci plan B ku ko def war nga Ousmane Sonko ku ko def war nga Ousmane Sonko warut am plan B parce que nag bu fekkee ne lu waral ñu def ci plan B mooy kon Amadou Diakhaté Ousmane Sonko dèjà kon nañ seeti keneen daal loolu dèjà mooy suru xal ko si ànd jàppalante waaw bu état amee problème bu chef religieux yi jàpp bu chef religieux yi dee def seen i cant ak seen i màggal état jàpp ñoom moom ñaari kuréel la yoo xam ne kenn ku ne bu sa morom nee ci def da ngay taxaw léegi nag Sonko problème boobu la am te ñii ñoo yor pouvoir yi pouvoir soo demee Suisse dañu fay aaye noddu ca kaw dañu fay aaye ay soror yu jóg te Vladimir Poutine bi nga xam ne moom xamut luy kii moom tabax na benn jumaa boo xam ay milliards la ci def ci digg Moscou la ko tabax te moom amul diine bari xamuñ loolu defar na benn bàyyi daw jël ko waaw waaye nag ba tey France mën naa ne ci ginnaaw coup d'état bi loolu moom gëm naa ko waaye jëmmi Ali Bongo moom du moom mooy ki organisé parce que moom dafa bëgg nguur moom du ko négocier kenn ngir lu koy xañ moom lu koy xañ nit ki mënuñ ne dañuy tere li ñuy wax wala bëccëg bi ñu yégée na tàbbali prison bu du faa yem parce que moom lim doon maye moom xamoon na ki mu ko seqal te waxoon na ko yàgg na ko wax. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. salaamaaleykum mbokk internet yu info 221 ak Buzz 221 nuyu nañ leen comme ni ñu ko daan defee ci jamono bu nekk ñu ànd ak yéen ak seen émission bi nga xam ne dañ koy def ak sëñ Modou Astou ak ci jamono bu ne ñu gëjoon koo dégg lool nag gëjoon koo am lool tey ñu ñëw amaat ko fii fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi actualité nationale ak internationale kon bala ñoo gën a guddal rek nañ bàyyi sëñ bi nuyoo ak internet yi ñuy seetaan bu ko defee ñu xuus dëgg ci waxtaan bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu Buzz 221 HD ak info 221 di siyaar mboolem koo xam ne mi ngi ñu topp ci ñaari sites yi ci biir réew mi ak bitim réew ñu bëgg a am ak yéen benn waxtaan bu gàtt ci wàllum actualité rek mooy xew rek incha allah. jërëjëf sëñ Modou bi ñu nuyoo ba noppi ginnaaw ba nga nuyoo ñu jaajëfal la dañuy ñëw directement rek. bu ko defee ñu jéem waxtaan ci li nga xam ne moom mooy actualité internationale bi ndax gis nañ jamono bi actualité bi nga xam ne moo am Russie waaye itam actualité bi nga xam ni itam am na fële ca Gabon bëggoon nañ nga indi ñu ci ay say xalaat ay jàngat ci li nga xam ne moom moo am. waaw mi ngi lay saare bu baax Cheikh Amadou ñu leen nuyu xam nga boo dee xool actualité yi dafa nekk sax ñaar parce que actuellement buñ boolee rek mën nañ cee dolli ñoo BRICS mooy kuréel boobu nga xam ne diggante la Brésil Inde Russie et cetera ñoom ñoo seex kuréel boobu ñu wax ne ñoom anti C7 la woon pour daane C7 xam nga ko am na waaye 120 am na 120 C7 mooy dañuy wax ne juróom ñaari réew yi gën a développé ci àdduna loolu seeni calcul la rek ñu ne France la Allemagne Canada lim Amérique et cetera waaw yooyu lañ lim ne ñoom ñooy gën a développé te loolu amut loolu du lu am Angleterre et cetera lii bi mu amee nag am na yeneen réew yu concerté wu xam ne wax rek la concerté wu rek la kuréel dong la ñu dajaloo ñoom itam daal di sos seen benn kuréel tuddee ko BRICS Brésil Inde Russie bari na ci ñoom am na sax yenn nouvelle adhérent yu bokk ñoo xam ne mën nga ci boole Iran mën nga ci boole Arabie Saoudite te moom ci Saint-Louis la bokkoon mën nga ci boole et cetera léegi nag loolu boo xoolee adduna bi tellement ni Russie am na benn journaliste boo xam ne ñu ngi wax Macoumba Beye ngeen ko xam nga journalisme dafa am lu muy laaj tuuti mooy nit ñi ngay waxal bul jàpp ne ay mala lañ wala ay bàyyi ma wala ay xar lañ wala ay nit ñu tekku dara lañ wala nit ñu xamul dara lañ keroog boo xoolee am na benn actualité ba mooy Fatou Prigojine mooy patron bu Wagner xam ngeen ko société boobu nga xam ne société militaire la day faral def ay intervention ci Afrique xam ngeen ko yoo xam ne presque fu bari ci Afrique implanté wu na fa Afrique ñu bari bu ñu amee problème suñu woowee Russie buy ñëw du indi arme officielle bu Russie benn arme bi muy indi mooy arme Wagner arme la boo xam ne armée bi société privée la ki ñuy wax Prigojine moom moo ko Prigojine boobu xaritu kii la Poutine la 100% Vladimir Poutine xaritam la 100% xaritam la ci di ko wut la état xaritam la daan ko def sax daa ko toggal moo nekkoon ki ko daan toggal ci waañam mu jàppale ko nag moom Poutine parce que Poutine xam nga ab soldat la boo xam ne ñu bari dañuy defe ne Poutine benn politicien la bu politiquement dem ci ay présidentielle gagné déedéet Poutine moom ab soldat la maanaam mi ngi jàng itam maanaam xam-xamu xeex et cetera loolu la xam voilà léegi malgré nag def na ay pexeem ba doon président de la république kon bu ngembee benn waay boo xam ne ab kii la ab cuisinier la maanaam ab toggkat la toggkat bu xëy nekk chef d'arme bi ëpp doole presque ci adduna bi
ba nga xam ne maanaam jëmmi tubaab bi sax Union européenne yi sax ñoom chef mercenaire la ñu tuddee ñoom ngir ay mercenaire la ñu tuddee ñoo xam ne ay xeexkat doo xam ne ñu illégal lañ ci kaw Poutine ñu illégal lañ c'est parce que ñu illégal lañ mooy Poutine moom moo leen gemb di leen dimbandikoo ci biir réewam ak di leen dimbandikoo ci bitim réew voilà léegi nag c'est parce que loolu am na benn ministère de la défense am bu ñuy wax kii bu ñuy wax Sergueï ministre de la défense bu Russie moom it am na benn société armée boo xam ne ñu ngi ko wax les patriotes lañ tudd ñoom ginnaaw ba ñoom xeex bi mu démarré kay dafa leen intégré moom Poutine jël ay seeni soldats intégré leen ci armée bi jël seeni soldats intégré leen ci xeex bi dugal leen Ukraine ñu bokk ci opération militaire bi ñu def Ukraine voilà ñu def liggéey bu am solo mu leen defee ci alalu Russie di leen fournir ay gànnaay di leen may itam ñu mën a am ay gànnaay ci loo xam ne maanaam loi internationale yi ak convention internationale du ko nangu en tant que état la bu am doole état bu organisé état bu souverain la moo leen jox ay arme moo leen di may itam ñu mën a am ay arme moo leen dutal ay ko partenariat bitim réew loolu amul benn réew ci àdduna bu ngeen koy dégg ne di société militaire boo xam ne mi ngi def ay intervention ci réew sàngam gisu leen ko amul intervention militaire bu ngeen gis ci àdduna bi rek armée ab benn armée moo ko fa yóbbu armée da boo xam ne état officiel ñoo ko moom kon loolu day mel ni armée yu yëpp Poutine moom moo ko jëloon ngir di ko dimbandikoo ak di ko dimbalee am réewam ak di ko dimbalee keneen ku mel na ñoom ak di ko dimbal sax ñu ko moom ndax ñoom ñu ngi ci am alal ju dul jeex ndax am nañ mboolem lu armée yii di am ñoom am nañ ko am nañu avion de guerre am nañ ay matériel de espionnage am nañu lu ñu am mëni sula am nañu ay hélicoptère am nañu avion de guerre am nañ ay Bayraktar ñàkkuñ dara armée la yoo xam ne bu ñu jàkkaaroo armée yu mag yi sax mën nañ leen a daane ba Poutine moom dem na ba jàpp ne di armée la boo xam ne Russie moo ko moom baax nag eggoon na ci foo xam ne moom tey bëggoon a xaar armée bu Russie maanaam mën na koo lottal mën na koo niiwal doole waaye loolu tax koo jóg li ko tax a jóg mooy la jëkk mooy laax lekk bala ngaa laax jaay bu Russie amee problème Russie la war a gën a taxaw ak ku mën a doon donte Russie daa tooñ sax moom ci wetu Russie la taxaw waaw très bien moom Prigojine am na benn influence bu am ci adduna bi nit ñi Wagner ñu ko wax chef de Wagner et cetera mu am benn doole fàtte na moom ab cuisinier la et cetera fàtte na loolu lépp ba am ba Poutine di ko fournir ay gànnaay mu xeex biir Ukraine ba egg ci benn promesse ci Ukraine ba war koo nangu parce que sottiwul parce que booba ministre de la défense bi li mu ko war a fournir ci gànnaay defe na koo fournir ndax booba affaire rivalité judd na ci wàllu patriote mooy moom armée boobu moom ministre de la défense mooy Sergueï boobu comme c'est parce que moom moo ko moom du bëgg kee di am ay pensées yu rafet daal di ko jiitu mu waral ne maanaam société Wagner moo ëpp doole société patriote loolu ma xaw a nekk benn rivalité léegi rivalité boobu bu amee moom problème la boo xam ne moom bu koy réglé moom Prigojine da ko war a réglé ak Sergueï te bu ko réglé ak Sergueï ministre de la défense bi da ko war a jaar ci patron muy Vladimir Poutine waaye deful noonu daf loo xam ne ma lay wax ma kumba bay léegi ma def journal bu suufe bu ñàkk xam-xam bu amul benn njariñ bu amul benn solo maanaam waaw tey Poutine torox na Poutine moom bi mu def marche bi ne marche de la liberté la ko tuddee moom Prigojine jël armée bu wuti Moscou wala loolu Prigojine war naa xalaat loolu jël ab armée wuti Moscou boo xam ne sécuritairement ci loxol Vladimir Poutine sa xarit sa doomi day sa Vladimir Poutine boo xam ne yow daanaka moo tax nga mën a am société Wagner ba tey ji moom considéré na la moom Vladimir Poutine may la ngay def ay intervention ci adduna bépp mere la tuddee la benn société mercenaire xam nga ma la ñu bëgg la utiliser wu ngay jëm ci yoo xam ne moom moo tax ñu reconnaître la loolu xam-xam nangu ko waaye bew ñaar day doomu aadama yàlla dafa wax ne wala basatallahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu ghaythan min ba'di ma qanatu wa yanshuru amrahu waliyul hamid yàlla dafa wax ne saa su ngeen amee li ngeen bëgg dañ ci gën a bari su ngeen amee li ngeen bëgg da ngeen di bew amee li ngeen bëgg dañ ci gën a bari da ngeen di bew léegi bi mu defee marche de la liberté boobu Poutine xam ne moom bu riposté mën na ko indi problème bi mu ko indil mooy moom xam na ni Wagner installé na ko ci Mali installé na ko Burkina installé na ko Centrafrique installé na ko fee ñuy wax Bachar al-Assad Syrie installé na ko réew yu bari ba bari am na ay demande yu bari yoo xam ne ñoom ñi ngi soxla Wagner te lu ci bari ci turu kii la jar moom ba pare mu ngi waat ci beneen combat boo xam ne combat mondial la nit ñi dañ ko waaye guerre mondiale la kenn duñ ko nangu waaye mooy li am mooy Ukraine parce que ñoom ñëpp ñu ngi koy def ñu ngi koy fournir alal di ko fournir gànnaay et cetera boole nag man pression adduna bi yëpp moo xam ne kii bu ko def bu ko sombee directement ci biir réew mu fay xeexa fa la bombe attaqué la yàq fa la yàqoo moom bu notanteeg moom bu ko notee itam ba tey rek la yàqoo na ci biir réew te organisme bi mu téyee adduna bi da koy ñàkk moom moo xam ne lii diplomatiquement la koy doxee après mu xool lu muy def mu def ko mooy li mu ne man adduna lu ma di def jéggal naa ko moom des na ku ma trahir ne moom war moom du ko jéggale du ko baale keroog dafa daal di recul bi mooy dafa woo président bi ñuy wax président Biélorussie mu wax ko sant ko mu def benn médiation Poutine daal tegg naa nga ma sa waay door a wàcci waat loolu nag léegi nag tubaab yi ci seenu jaxase seenu caay-caay
def ko benn héros di ko teg ci seen keroog média tubaab bi foo jàpp rek digganteel France 24 BBC média américains yi seen journaux yi ba ci suñ journal yi nga xam ne ay xaw ma mën a tudde ay duñ ay fenkat lañu dégg nga taxaw naan waaw torox na dellu na ginnaaw nangam na et cetera moom fekk moom comme ak guerre dafa ànd ak 2 méthodes guerre wala dafa xam ne arrière maanaam du ragal wuti doole la pour mieux sauter loolu la doon def bu reculer pour mieux sauter bàyyi na ko bañ fàtte ko pendant 2 mois ci ginnaaw ñaa di xëy daal di intercept avion bi mu dugg moom Prigojine yemu ci mais dañ cee boole ki nga xam ne moo nekk bras droit am yemu ci ak yeneen 8 personnes affaire bi tàbbi géej ñoo jël seen enquête kat mu la neexal ne daan mort naturelle la waaw gis nga tubaab bi commencé naan waaw moom depuis 24 heures ngi nii moom Poutine waxu ci naa ba mu ci wax la mu wax dégg ngeen ko ab businessman la ku talentueux la vraiment ku nga xamoon ci ku bëgg a business ku amoon talent la moom loolu la jox pare ci te bi muy def déclaration bi ku mel toll ni Prigojine bu fekkoon ne jamono bi muy ànd ak sawaay maanaam di def lu sawaay gërëm ci doxin en tant que Poutine bu faatoo dina ko def héros national ak international dina ko defal itam benn deuil national dina ko defal it benn sortie boo xam ne bu génn danañ xam ne Russie am nañu la naqari waaye da doon wor Russie te comme da doon wor nag wax dëgg yàlla intérêt yi mbooloo moo gën intérêt kenn te Poutine nag lu ko waaye mën a waxal xam ngeen ne ku bëgg Russie la lu ko waaye mën a waxal xam ne ku bëgg liberté lu ko waaye mën a waxal xam ne li mu wax ni jëmmi ngóor jigéen xamul diine moom Poutine xamul dara waaye li mu xam moom mooy nee na ngóor jigéen àndut ak nit ngóor jigéen ak nit àndul ñaari góor yi ànd ak ñaari jigéen yoo xam ne moo def xamu ko nga faral di wax yéen Sénégal yéen a ngi toog fii di wax loo xam ne yéen xam ngeen du dëgg yéen waa Sénégal mooy réew moo xam ne maam Cheikh Ahmad Bamba bien sûr Cheikh Ahmad Bamba Russie amuñu ko yéen a ne yéen a ku mel ne Alhaji Malick wax ngeen dëgg ku mel ne Alhaji Malick si Russie amuñu ko yéen a am maam Abdoulaye Niass wax ngeen dëgg ku mel ne maam Abdoulaye Niass ki amu ko Russie amuñu ko yéen a am maam Limaamullahi al-Mahdi yu sa daxtum wax ngeen dëgg loolu Russie amuñu ko waaye nag yéen ñi am ñi jàpp xam leen ne kon yéen ñu kootaayu ñële man naam ñoo gën seen i kootaay yéen ndax ñeenee ñoom malgré bañ nañu ne ñoom ngóor jigéen du fa am Poutine fi ne criminalisé na ko te yéen ñi leen gën la ay mag yéen kër jéem mënu leen ko criminalisé seen i xalifa seen i xolafaa sax bind nañ ko signé ko te mënu leen ko criminalisé moo tax yéen ba leen discours yooyu ba leen naxee Sëñ Tuubaa dane man jaamuluma yàlla kenn boppam la koy defal Alaaji Maalik Si aussi la même chose nee na man bi ñu ko sayyidul xaw mi ñun jaaxal nga ñu sa wax tax bi tànk na lool mën a ndax maa wax lu weesu xaala law xaala rasul waxuma lu ko weesu kon yooyu discours yoo xam ne yéen a ko bari seen bopp yéen a ko porteel seen bopp di ci naxee waaye xam ngeen waxu leen dëgg lastum sadiqan waxu leen dëgg waaw bu ngeen jëloon mboorum gaa yooyu ko criminaliser ngóor jigéen du yomb du jafe lu facile lay doon ndax ñoom jamono bi ñuy combat ngir maanaam ak caay-caay bañ a jàll Sénégal ak kéefar bañ fee am doole ku ne xam na ne ñoom kenn lañ ñaar lañ ñett lañ matuñ fukki nit te réussir nañ ko 100% mu des nag ab mottalee ko taaral ñu ngi nii na ci yaccaaral mënuñ ci tus ñoom yaccaaral mënuñ ci tus loolu nag mel na Poutine moom yi ci itteem farlu na ba ne ngóor jigéen du fa dox ci itteem boo demee France ñoom ña ngay fexe lan la ñuy gàllankoore jumaa ngir nit du ko fa tabax man mënuñ ci dara ndax ña ngi koy ndax mooy deuxième religion foofu ci France soo demee Suisse dañuy fay aaye noddo ca kaw dañu fay aaye ay soror yu jóg te Vladimir Poutine bi nga xam ne moom xamut luy kii moom tabax na benn jumaa boo xam ay milliards la ci def te digg musk la ko tabax te moom amul diine bari xamuñ loolu defar na benn jumaa boo xam ne mu ngi ko tabax mu toll ni moo la ko waxati macha allah alal du bari la ci def te bañ koy tijji moom accepté na ne jumaa moom Poutine de ku dul ab jëlu du ca dugg te bañ koy tijji moom moo nekkoon ki nga xam ne moo ko doon tijji ci te ba mu koy tijji nangul dugg ci jumaa ji dañ koy def benn tànt bu ndaw foofu la defee discours am parce que moom neen néegu yàlla bi ñoom ñi ma ko tabaxal ñoom neen ku dul ab jëli wuru cee dugg te man du moom julit yëpp da ko rek te loolu mooy nit da ngay doon koo xam ni maanaam da ngay doon nit waaye moom xel di ko doxee mooy li may faral di wax ay pas-pas ak i nit yàlla di leen gënal léegi ëppalante yooyu ku koy def moom wutul dara daal wutul dara mooy xoolal ngóor sale ca Russie muy Poutine koo xam ne la ci adduna bi waxtu wi nii li muy def ci ay procès di ko teg l'islam a ci gën a jariñu te ba mu koy teg l'islam taxut moom nit la koy defal nga xam nga ne buñ ne nañ criminaliser ngóor jigéen te l'islam la ku ngeen fekk mu def ray leen ko kooku kan moo ko gën ci l'islam kooku yi bu fekkee ne dafa ñëw ngir taxawal maanaam ay nit ñoo xam dañ leen néew doole lu mel ni Mali gi lu mel ni et cetera kooku loolu l'islam moo gën a soxla loolu alxadaala maanu kooku bu taxaw ay jumaa yoo xam ay milliards la jafe rek génn ko ci fonction publique nag génne ko ci maanaam bien public bu Russie ci la ko génne ko ci xaalis boppam waaw parce que dana ay jullit dañ fe ne dëkk fi war a pratiquer kon dañ leen di may ñoom ñu jël xaalis bi ñu xam ne ñun ñëpp ak ñoom ko bokk ñu tabaxal leen ci bi mu paree noonu ko defaree église bi tabaxal leen ñoom itam
église benn église bu mag benn église bu mag lan defaral protesté leen ko macha allah ñëpp fekk leen jox leen cër ku nekk ci boppam léegi nag li nga doon wax léegi sa débutant bi mooy wàllum actualité boobu xam moo xew Gabon Ali Bongo moom de xamoon na ne dina ko daal parce que bu ngeen xoolee li waral tentative coup d'état bi daal di réussir ci ni mu def la nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sall nag dafa wax ne jamono bu ngeen àggee ba nit ki maanaam nit ñi yàq gënal leen defar nañ yow itam loo mën a yàqal parce que tentative coup d'état amoon na fi boobu wérut waaye tam tentative coup d'état bi jàllut ndax boobu ma nga Maroc di faju waaye tey jii nii dafa dikk fekk lañ ko doon bañal muy tentative coup d'état moom bëgg ko def tentative coup d'état électoral parce que bu fekkee ne yow def nga élection présidentielle yoo xam ne ni ñu ko organisé ku ne xam ne ne jaarul yoon mooy yow dañoo waxoon ne amuloo droit def deuxième mandat xam nga loolu la constitution bi wax te yaa ko woote verrouillé ko waaw ñu dem ba jub ko yow wéeroo malgré wéeroo di ngay ñàkk a wér nga ne léegi da ngay def constitution ngay def coup d'état constitutionnel dem jël constitution ba changé ko modifié ko ñu bàyyi la ci amul benn problème nga dem présidentiel ne yow benn observateur national international dugg ci réew mi coupé média yi yëpp benn média di wax ci résultat élection yi organisé ko ci sa ministre de l'intérieur daanaka yow mooy loolu daal nga dem ay élection présidentielle ñu gagné la par 72% yow mënoo am sax 20% nga xëy na da ngay coupé internet xëy daal ne da ngay def couvre-feu xëy daal teg sa couvre-feu xam nga loolu mënul jàll mooy militaire dañoo xam ne yow mii da ngay def coup d'état sama nga coup d'état constitutionnel jàll na da coup d'état électoral jàll na léegi nag mbir yi moom yàq nga nekk certes yàlla waxoon na bu yàq nit ñi ñëwee ba yàq gënal leen defar yow boo loo mën a yàqal voilà naka nga gisee yéen nit ñi nga xam ni ñoom dañoo jàpp ni wala ñi ngi am xel ñaar ni coup d'état bi est-ce que nekkul coup d'état buñ organisé wala est-ce que nekkul coup d'état boo xam ni lu ñu programmé waaw man xam nga li tax jàpp ma ne lu ñu programmé la mooy xam nga malgré boo seetloo da ngay gis ni bongo yi ñàkk nañ ba pare daa def couvre-feu def li ñuy wax nga xam dañuy bañ waa ji jël nguur gi mooy opposant bi Albert waaye loolu man gis naa ne du loolu damaa gis na rek nguur gi moom daana ci mbedd mi rek njëkk jël la ñoom noonu lañu ko gisee rek soldat yi daw jël ko waaw waaye nag ba tey France mën naa ne ci ginnaaw coup d'état bi loolu moom gëm naa ko waaye jëmmi Ali Bongo moom du moom mooy ki organisé parce que moom dafa bëgg nguur moom du ko négocier kenn ngir lu koy xañ moom lu koy xañ nit ki mënuñ ne dañuy tere li ñuy wax maam troisième mandat nga fexe ba wut ko dañuy tere li ñuy wax maam te it nii mu def nii naka jekk ni la daan def ndax bu ngeen seetloo 2014 élection présidentielle yooyu nii la defoon ba yëf yi commencé génn daa gaaw def li ñuy wax couvre-feu dagg internet bi waaye def naa dem daan def nag bu bëgg ko def mu jàll tey daa jàllut léegi nag arrangé wul nag population nag ñoo nekk ay perdant ndax nag dem nañ ci ay urne voté xam nga tey ju mel ni Mali coup d'état boo xoolee waxee moom dépendre ci ay vote ba ci suba sañu def coup d'état c'est-à-dire waaj daal réew ni mu yor arrangé wu leen ñu ne ko àll suñu réew ñu ne caag moom ba mbàyyi aussi boo xoolee it ki newoon Burkina aussi la même chose ñoom ñëpp ak ka newoon Ahmed Bassoum mi ñoom ñëpp ku ñen da ngaa yor di doxal ñu coup d'état la kii nag moom dafa jeexal constitutionnellement mu forcé ne day bokk itam daal di jeexal électoralement mu forcé ne day kon ne jël ki waroon a jël te ñu jox ko nag te xam ne moom jëlagul service de l'état fi ne nii bu ñu boo xool moom lañ coup d'état Albert lañ coup d'état parce que effectivement état bi moo ko moom ndax moom moo gagné kooku lañ coup d'état moom coup d'état wuñ ko kii waaw ndax moom moomatul état malgré moo fa nekkoon kenn waaye kii lañ coup d'état kooku nag moom perdant la di population yi nga xam ne ñoom am nañ seen suffrage électoral boo xam ne ñoo ko wooteel seen bopp moom ko ñu xañ leen ko vraiment loolu kuy xalaat xam nga ku Gabon ay perte nañ mais nag ñoom dañoo nekk xeet boo xam ne itam duñu ay bañkat Gabon central boo dee xool Afrique centrale demal Cameroun Paul Biya mu ci 40 ans Afrique centrale 40 ans de pouvoir demal Angola nga fa nekkoon dana yàggul def na 40 ans de pouvoir demal fële Équatorial Guinée ñoom bokkuñ sax CPI bokkuñ ci benn organisation actuellement nii moom itam mi ngi ci ay 30 nangam des pouvoirs demal nu tuuti tey ji Gabon gi ñoom daanaka démocratie zéro mais seen population yi dañoo ragal ñoom bu ñuy def manifestation bu kenn dee ñu ne voilà comme dee na kenn jërul ñuy dem na kenn ku toog sa kër ñu wéy di leen gouverner ci nu leen neexee boo xoolee Gabon ñooy peuple bi gën a ñàkk boo xoolee mooy peuple bi nga xam ne aussi ñoom la seen réew gën a bari alal seen autorité ñoo ëpp alal ci àdduna bi ñoom Ali Bongo yi nii dañuy denc ba dama yàlla baal banque yu mag yi nga xam ne ñoo leen di jëlal seen sa càcc gi sax ñoo leen ko recevoiral ñoom nangootuñ ñu jël seen alal ngir bari ku seen alal bari foofu yi vraiment mooy réew moo xam ne amul armée bi amul ku supérieur sa morom
amul commissaire bu supérieur benn élément na kenn ku ne sa kilifa bopp nga voilà mooy réew moo xam da ngay dem ci ambassade ñu may la visa nga dem visa bu légal ñu refulal te duñ la jox benn base légal il faut yow ki la war a contrôler daal ñu xam kiy monté ban waxtu lay monté ñu ne diw la nga fay ko lu toll li nga fay ci sa visa mu door laa bàyyi nga jàll Gabon réew la moo xam ne ni mu tëggoo woon ni mu doon doxee loo xam ne lu nit mënul misaal la comme na soldats yi ñoo fa nekk régime soldat nag ñoom xamuñu ko parce que buñ ko mas a yor bëriwul lu ñu ko yor actuellement ñu ngi koy door récupérer lan mooy ëllëg population bi population boo xam ne 800 et quelques mille lañ matul 1 million population suuf soo xam ne aussi France man ko exploité ak pétrole bu dul jeex di ko jël di yóbbu loolu dana métti ci population bu néewee noonu lool ci ñoom nan ban résistance la ñuy jël ba mën a réussir loolu du yomb xanaa soldats yi yàlla yee leen bëgguloo leen seenum réew te loolu it jëmuma ne lu ma nekk parce que jëmmi Gabonais moo ñoom ñoo nekkul ay nit daal ñoom Gabonais moo nekkul ay nit sëñ Modou balaa ñi dañuy njëkkanteeg waxtu yi rek xam naa balaa ñuy yegg ci balaa ñuy jeexal temps bi dugg ci actualité nationale bi état de santé Ousmane Sonko ku nekk nga koy lam-laamee gis nañ Yewwi Askan bi ñëwoon ci sëñ Mountakha jox leen yóbbal ngir ñu jox ko Ousmane Sonko gis nañ retour bi nga xam ni am nañ ko kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci état de santé Ousmane Sonko naka nga gisee état de santé Ousmane Sonko ban jàngat état de santé bu critique dafa critique trop dafa critique état de santé bu Ousmane dafa critique parce que dafa critique mooy li ma daan wax nit ñi bu yàgg te nanguwuñ ko dégg mooy ak dem prison bu leen ko nangu bu demee prison di ngeen am lu leen métti ngeen dem prison parce que Ousmane Sonko bu demee prison ci loxo yi ñi ko gën a noonu la dugg muy Macky Sall ku ne xam na ne moom diggam ak Sonko moom affaire politique politicien doxatu ci affaire haine moo ci dugg affaire mbañeel moo ci dugg affaire alxada règlement de compte waaw question règlement de compte la parce que yaa ngi bëgg a yor am réew éternellement yow ak say mbokk yéen fi wéy ne dégg nga yow daanaka fexe nga ba genn góor yëngatul moom moo fi yëngu comme góor nga ne léegi moom mënulu ma dara ngeen necca ba yow mu jàggi la róor am na nag ay ndimbal ci ay nit Macky Sall wax naa ne bu doon moom dong mënu tëj Sonko dama ko wax ngeen ku ne di dal sama kaw waaye Macky Sall doolu jum tëjee Sonko amu ko te ku ko wet 2021 ba waroon nañoo bàyyi mbir mi jàll bu jàlloon Macky Sall du moom mooy koy tëj Sonko du ko tëj dafa am ay ndimbal yooyu nag Sonko amu ko waaw parce que Sénégal fii nii maanaam chef religieux ak état dañoo mujj ànd di jàpp dañoo mas di ànd ñooy jàppalante loolu kenn ku weddi chef religieux ak état ñoo mas di ànd di jàppalante waaw bu état amee problème chef religieux yi jàpp bu chef religieux yi dee def seen i cant ak seen i màggal état jàpp ñoom moom ñaari kuréel la yoo xam ne kenn ku ne bu sa morom nee ci def da ngay taxaw léegi nag Sonko problème boobu la am te ñii ñoo yor pouvoir yi donc pouvoir présidentiel ak pouvoir spirituel ñaari pouvoir yi bu ñu àndee maanaam pour ku leen dévier day jafe est-ce que nekkul itam Macky Sall moom moo xaw a dëgër wala maanaam téye fu dëgër foo xam ni à chaque fois nit ñi duñu ko ñaan wala ñu koy jéem a sant ci loo xam ni jàpp nga ni lañ ko ñaan wala lañ ko waaw man damaa jàpp ne man xam nga man nag damaa jàpp ne sëñ bi xam nga man li may wax surtout su ma ko di wax li gënoon mooy ku may wedd rek nga teg lu leer daal waaw kenn bañ kenn di ma saaga ku bëgg a saagal amul benn problème ku bëgg a saagal man moom saaga sama concerne dama sama dérange waaye ni ñu def ci maanaam ne dañuy ñaan ci kaw te publiquement woo seen journaliste ba dégg nit ñi ne sax buñ ñaanee ñëw danañ waxaat ci kaw nañ jaxaat noonu rek bu ñu ko defaatee nag ñun ñu xam ne ñaan nañ xam nga la baax waaw nañ ñaanale woon Macky Sall nañ ko ñaanalee Sonko waaw xam nga Sonko fi ne li mu soxla il faut ngeen xam ni du dara duru nañ ko génne ci kaso bi yii ngeen def yëpp da ngeen di wër rek loolu rek soxla na génne ci pression bi parce que bi mu nekkee ni Macky Sall nekkeewu ko woon te 2021 la ndax Macky Sall dama gutoon prison génn gutoon palais rek teegu jàppaguñ ko woon xiifa la gutoon mara la gutoon nekk gutoon dans les communs te Sonko mi ngi ci yëpp te loola ngeen defu leen ko man wax naa dëgg wala wax ma dëgg wax naa dëgg léegi nag wax naa dëgg mooy fii Sénégal dafa naqari mooy dëkk boo xam ne dangay wax dëgg ñu ne di tax nga di ko wax wala kaay tuub sa dëgg dafa naqaree wax waaye di ma wax moom yéen ñëpp xam ngeen ne man wax naa dëgg ku ma seetaan xam ngeen wax naa dëgg ku jàppoon wax ji yaa ko tax a jox xam ngeen man wax naa dëgg waaw loolu nag defe naa ne sa am réew wala ay nit waruñoo toll foofu daal ñi wax dëgg ñoo ko daa ngay wax léegi sa gis-gis ci grève de la faim bi ndax jàpp nga ni mu bàyyi ko nekkul loo xam ne si ni moom mooy gën ci combat bi nga xam ne moom lay man de moo ko gisoon man moo ko gisoon te di ma déglu naan ko bu ko bàyyi waaw ak état de santé fi mu toll wallaahi wa rabbil kaabati bis bu xoolee ba bàyyi ko la muy daj mooy gën a raw mooy raw li muy kii fii 2021 fii laa leen ko wax ne leen Sonko mars bii ñu koy leeral ba ko bàyyi dana ko rëccu wax naa ko de yéen ñëpp may seetaan ñëpp ngeen mer ñi may wax ci audio ñëpp mer te wax naa la ma waxoon dëggal wala du dëgg rëccu na ko yéen ñëpp ko rëccu amul ku desul lii it bu ko bàyyee te dina ko rëccu bàyyi dina ko rëccu de parce que la ñu ko rëccu mooy actuellement nii ñun ñu ko daan xeexal di ko combat ñun ñëpp a ngi brasé la toog maa ngi nii di waaj a añ maanaam añee pare naan ndox mu set damay tëdd ni dallu sama bëggee génn taal sama oto bii dem
ma nga prison tëdd ah est-ce que kon man doyati naa ci man ku koy xelal doyati naa ci man ku koy wax ne ko bàyyil lii man doyati naa ci ku koy bàyyiloo ab combat boppam la dese boppam dong la dese ku dese sa bopp nag bul sàggane sa bopp boppam la dese. ndax jàppoo ni bu jotoon ca yóbbal bi ko Sëñ Muntaxa joxoon wala ñaan gi nga xam ne Sëñ Muntaxa ñaanoon na ko mu arrêté li nga xam ne moom moo di grève de la faim bi ndax jàppoo ni moom ak déggal gi nga xam ne déggal na ko kilifa diine yi ndax bu ci jotoon jàppoo ni du arrêté li nga xam ne mooy grève de la faim bi. waaw Sonko daal benn affaire daal lay xamal. man sama gàtt ma xalaat bu gàtt Sonko daa wutoon àgg ci dem prison bay grève de la faim. effectivement parce que moom lañ ko diggoon mooy yow doo dem prison. waaw lañ ko diggoon loolu la waroon a gis. effectivement waaw. loolu may wax ci rek lañ ko diggoon. xam nga dañ ko diggoon. xam nga imam Saafi dafa waxoon ne. yonte mooy sadiqan su dooxoon sadiqal wax di mun si wax. ma nente boo amee moom accord neen accord bi lu yàgg-yàgg yaa koy tepp waaye yaa koy firi waaye du ko firi. effectivement dégg nga moom bu waxee wax na dëgg dégg nga. te kum dëggal it yow say wax dëgg la comme ma sa jox rendez-vous it. yaa daal yaa sell yaa baax. loolu nag mooy. wutoon dem prison. wala bëccëg bi ñu yégee na tàbbi prison bu du faa yandu. parce que moom lim doon maye. moom xamoon na ki mu ko seqal te waxoon na ko yàgg na ko wax. est-ce que jàppoo ni tamit ndaw ñi dañoo seetaan Ousmane Sonko. ndaw ñi moom. defoon na discours xam nga Sénégal moom avant ñu koy jàpp xam nga defoon na discours wax ni Macky Sall bis bu ngeen déggee ni jàpp na Ousmane Sonko rek jamono boobu yéen ñëpp na ngeen jub. waaw Moussa Amadou xam nga dafa am loo xam ne. il faut nit ñi comprendre ko. mooy jëmmi Sénégal dañ leen a nàmpatal ci ay xeeti di leen dajale ci mbooloo yoo xam ne dañ leen di xelal café ñu naan. ak di leen jox gerte ak beñe. effectivement ba fajar jot ñu bañ yeewi leen ñu dem. dañ leen nàmpatal leen ci aussi ci saaru mbooloo yoo xam ne itam tëgg ak fecc la ak musique. dajal ñu mbooloo yoo xam ne 4 heures ci 2 heures ci bëccëg ngeen fay dem ba 18 heures mbër mi daan ngeen tasaaroo. yooyu bu nit boo ci yàggal ñu nàmpatal la ci jëmale la ci farata day jafe. parce que doo ko xam. faratay réew nag mooy fexe ba injustice sociale injustice judiciaire yëpp jógee fa ci loolu la leen di woo loolu nit ñi comprendre guñ ko. découragé wuñ mais dañoo xamut. ñàkk xam nag ñaare nit ki day ne da ko yóbbee ci loo xam ne yow da ngay foog ne moom nit ki dafa yaacaar wala nangam ak nangam waaye conscientiser bi ñu leen doon conscientiser Sonko daa moom dafa plafonné wut daal dafa plafonné gud ci xam fan bëgg a yóbbu loolu nag. man ko mel ni Sonko wala ñu mel ni Sonko ñun bu ñu tàyyi ndax am nañ dara ci nit ñi nag ndax tellement nii bu jëkkoon sa télé boo jàpp da nga gis concert ay Nirvana ga ngeen ko dégg. Nirvana xaj ga ngeen ko dégg. ga ngeen a dégg ay yëngu leen xaw ma ñi nga am bataayam déet. yooyu yëpp ga ngeen koo dégg. ay hôtel teeru beeg ay yooyu yëpp yooyu ga ngeen leen a dégg. parce que musique yañ fa daan musique nit ñi tax boobu amatuñu ko. effectivement mbër sàngam ak sareet yeeg oto yi foo dem gis ñu def ci seen photo gisatu leen ko. effectivement waaw voilà xale yi diw ak naa yooyu yëpp gisatu leen ko. parce que boobu bi ñu ci conscientisation bi léegi nag Sonko. defal na Sénégal loo xam Sénégal mënu ko koo fay te ilaa yu mel xiyaamati moom. jaamu na yàlla ci aw xeetam jaamu yàlla gu ko promettre su ëllëgee waxuma la moom mu dem àjjana ci ay jëfam waaye ku mu bëgg a sooy mën na laa sooy. ngir sacrifier na bopp ngir aw nit jariñu sacrifier na boppam ngir suuf si ñoom. liñ naan yuslihuna fil ardi wala yuslihun waaye moom yuslihuna fil ardi wala yufsidun da koy defar du ko yàq liñ naan wallahu ya'lamul mufsida minal muslih moom ci muslih yi la boo koy wax ne nekk ab saalih yomb na doon ab jullikat ab warkat ab jaxakat asaka loolu jafewul parce que loolu tubaab bi mosu ko bañ tubaab bi muslih la doon bañ xam nga sañ jowa yonte bi nan saalihun waxu muslih tubaab ba ñu doon ab saalih comme Xaadimu Rasuul mii la doon bañ saalih yi nga xam ne ay muslih lañ muslih mooy ñoom seen baax bopp duñ ci yeme dañuy baaxaalal nit ñi duñ ci yeme insiste ci fi ñu dëkk dañ koy bañ dañ koy combattre yooyu toujours saa su nekkee ci nit rek mën na ko indi ci Sonko moom du saalih dafa jéggi ab saalih ab muslih la su ma ci wax man dama koy tàgg dama ko ajal déedéet moom ni mu def ku ko def man dinaa war a def ni ma ko def man jaglu ma ko moom dong de waaw moom ni mu def ku ko def ma def la ni ma ko def lii may wax ci moom itam moom duguma 25 jëriñu ma tous itam waaye ni mu defa tax ma bëgg xamal nit ñi ne nii mu def ku ko def ñu defal ni ñu ko def ngir mu bari ay ñu mel ni moom man sama wax yëpp loolu laa ciy liggéey rek dama bëgg ñu am Pastef ni moom rek bëri ndax gis nga kenn nit ba amee Pastef ci réew nit ñi dañoo war a sonn ngir moom waaw jamono bi nga xam ni ñi ngi jub élection yi de trop élection yi ñu ngi koy gën a jege am ñi nga xam ne ñi ngi wax lu jëm ci plan B pour Pastef ginnaaw sax bi nga xamee ni Pastef dañ ko dissoudre par décret
Antoine Diome génnee ab bataaxal wan ni dañoo dissoudre Pastef malgré Pastef ñoom nee nañ dañuy def li nga xam ne moom mooy ay recours jamono boobu noonu ñuy wax waxu plan B ndax jàpp nga ni wala ndax génn d'accord ma ci plan sa B xel waaw ndax man d'accord ma ci plan B ku ko def war nga Ousmane Sonko ku ko def war nga Ousmane Sonko warut am plan B parce que nag bu fekkee ne lu waral ñu def ci plan B mooy kon amuñu yaakaar ci Ousmane Sonko dèjà kon nañ seeti keneen daal loolu dèjà mooy suru xal ko bu fekkee nag mbooloo saa su àndee kaw nit bu ñu ñëwee ba amatuñu yaakaar ci nit ki ñu bokk déedéet bëgg nguur ak yaakam ci nguur bu leen tax fàtte Sonko moo gën a jot ci Sonko moo gën a importance jot ci nguur gi loolu nañ jàpp loolu ba pare nag jot ci Sonko dafa gën a importance jot ci nguur gi te jot ci Sonko mooy wax nu mu génn ci prison bi wax nu mu jotaatee wér-gu-yaramam wax nu mu jotaatee ay droit am ba mën a ba ay droit am ba bañ dem ci élection yi mu jël nguur gi man loolu laa gis na mooy wax ci mais du affaire plan B plan B ku koy wax man de ku ma ci wow du ma la wuy ji du ma la faale du ma la ci discours man maa ànd ak moom naan ko yaawaa ba mu dugg prison yaawaa ba mu nekk situation bi mën naan ay plan B du ma ko def parce que loolu boo ko dee def ba ëllëgee nit koo topp itam suñu blaat dane woon Xalifa moom du dara lu yaasu ci dégg effectivement kon naan dèjà yow mbër moo taxawal kon dèjà bu ñu ko béykee rek nga wutaal meneen man ngaa dëkk wut mbër de ba te doo am mbër effectivement mbër moo wuti suñ ko béykee nga bàyyi ko fa dem wuti meneen da nga dëkkee wut mbër te doo am mbër effectivement ak kan mooy nangooti sax doon sa mbër lan mooy nangoo doon sa mbër loolu du amati moo tax plan B bi duggee élection yi ñu ngi jël si Sonko amul benn daan bu ko tee mën a bokk ci élection effectivement waaw loolu waxtaan nañ waaw amul benn daan bu ko tee mën a bokk ci élection yi kon ñun Sonko na nekk suñu xëy nekk suñu yëngu nekk suñu dal babaa Sonko di jot bakkanam babaa Sonko di jotaat jàmmam di jotaat salaamam waaye bu ñu fi bëggee naa ay plan B man de ku nekk plan B dinaa la combat day na waar moment bi nga xam Sonko bu ñu ko fi bàyyee di wut ay plan B dinaa la combat bu wér a wér a wér ñuy jàkkaarloo ak ñoom moment bi nga xam ne ñi ngi léegi nag comme Antoine Diome boobu mu wax ni dafa dissoudre Pastef Antoine Diome boo gisee moom mu mën a nekk fii ministre ba tey ji kenn sensé wu ko mooy dégg ndigal loolu moo ko may dégg ndigalal Macky Sall moo ko may di dox ci digalam ak mën a itam di wax lu dul dëgg wax dul dëgg barki dem la ñëw fii Touba naan dañuy dagg ONAS parce que dañuy saboté loolu dëgg sëñ Mountakha wax na sëñ Mountakha li mu wax indi ci leer taxaw fii doon gendarmerie jàpp na la moom dafa xamul ci gendarmerie dara parce que gendarmerie bokkul ci corps ministre de l'intérieur gendarmerie forces armées la moo tax xamul ci dara ci corps armée la bokk bu wël bi di ko taxaw naan dañu cocktail molotov nangam ak nangam ne am na xam tukki seen baax la tukki nu mu doone aale doon tukki dafa bokk ci nit mais nit ñi leen tax di tukki mu wuti lu ñam te ñii boo xamee ne yow da ngaa dem ba Italie wala nga dem ba Amérique wala dem France lan nga fay def mooy di jaay weer bu da nga am 2 millions 500 boo ko mënee am Sénégal di nga génn doo génn doo ko def moo tax nañ wax nit ñi lu mën a tegu te xam nga bu ñuy wax ñu wax suñ juróom benn milliard yi seen gaa yooyu sàcc waaw loolu moo gën a importance waaw ñu ne fii naa def nañ ci dëkk bi 152 milliards loolu duñ ko justifié yàgg nañ ko def dénk nañ fii ne stade ba ca Dakar ñu naan arène nationale bi ñu naan def nañ ci 32 milliards président Sine bi ñëw di wax ne dañ leen ko may te xam ngeen président Sine du wax lu dul dëgg de ñoom seen institution yi nanguwut loolu effectivement ñoom seen jom ak seen ngor ak seen fit dégg ak ni ñuy doxale da leen mayut fenn da leen mayut ñoom ñu wax lu dul dëgg ñoom duñ def yooyu malgré ay communiste lañ ay dictateur lañ mais mooy gëmuñ duñ def yooyu ñoom effectivement ñu des ba tey ci candidat bi nga xam ni ñi ngi koy lam-laamee biir APR kenn mënugul a xam actuellement kan moo war a nekk li nga xam ne mooy candidat APR ñu ci bëri di am jeexi jaaxane est-ce que Macky Sall bëggul pousse élection yi ñaari at ci xam nga itam mbirum pousse ñu koy wax mooy ñu daan wax naan Macky day doon candidat te Macky du doon candidat waxu leen ko ba Macky ne du ma doon candidat waxu leen ko ndax bu doon ko waxoon dinañ ko forcé mu doon te bu ko doonee am lu ko metti ñooy bëggaat ñoom ministre yi nga xam ne dese nañ juróom benn weer xeeb nañ ko ñu bëgg a amaat beneen poste ministériel ñaari at ci kanam ak seen suq yeeg seen boo yi ñuy dund la ko jox ñoom ñoo bëgg loolu waaye Macky Sall loolu ñemewu ko te tubaab bi itam président buy toxal ay élection du nekk ci seen biir président boo xam ne dafa illégitime du nekk ci seen biir kooku bu leen ci am xel yaar te jëru sax ngeen di ko wax du am dañuy élection présidentielle 2024 te Macky def loolu man maa la ko wax bu la neexee Cheikh Ndiaye nga bind denc bu la neexee Ahmadou Ndiaye bindal denc man di ma la wax dara ko nit loolu leer na ñu wax ci état Cheikh Bara Ndiaye nekk sa wëllëre gis ngeen grève de la faim bi nga xam ne moom tamit entamé woon na ko ba mujj gi mu jëlaat yi fi teg ko ci suuf ginnaaw bi ko Sëñ Mountakha santé di kilifaam ngir mu arrêté li nga xam ne moom mooy grève de la faim bi ba jugee na fa nga xam ne moom moo di réanimation delluwaat fa nga xam ne moom mooy pavillon spécial ban jàngat ngay def ci biiru waaw naa nga li ma ci def rek mooy moom Sëñ Bara li mu def noonu du ko réccu ak murit kat dañuy bokk nga am ak taalib waaye nga am kilifa bu lay wax nii la ak naa la te itam nag war naa sant ndax
ñi day kilifaam xamal nañ ko ne ko ñoo say kilifa waaye lañ ko koy xamal moom itam nangul na la ni yéene samay kilifa jógee na réanimation man naam del na pavillon spécial comme di sama xarit noonu nga ko waxee vraiment bég naa ci loolu parce que Bara Franchil mooy dafa am lu ñuy wax asma ñoo ngi ñaan yàlla bu ñu màggale man yaakaar naa bala ñoo màgg wala ñu màggale pare dana génn moom man yaakaar naa ne suñu doxaa dana ci wax jort nga lool waaw jort naa ko même Sonko sax maa ngi jortu dana génn après màggal maa ngi koy yaakaar ak décision yi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi koy jël ci moom gis nañ état bi tamit avocat yi nga xam ni pôle d'avocat bi nga xam ne jël na ko ngir maanaam yàqu-yàqu yi femoon depuis 2021 ba léegi ñu teg ko ci kaw ndoddu Ousmane Sonko maanaam mën a saisir yenn alalam yi ngir comme ay dommages ak waaw xam nga loolu ak yooyu yëpp nga jàpp ni Ahmadou xam nga yooyu du dara parce que daal dara mooy Macky Sall dem na ba àgg di saisir kër goo xam ne moo ko mag poye waaw saisirul kër am laa wax dëgg ca poye effectivement fa mujj yooyu du dara ay théâtre la rek théâtre la rek théâtre la ñoom xam nga léeg-léeg nga gis kuy ne ci loo xam ne di ci dox ko wax amu ci ndigalal Macky Sall wa maanaam daa existence xam nga méthodologie daa bëgg existence daa bëgg nit ñi di wax ci moom xam naa temps yi mbirum Adji Sarr daa jeex ñu suñu seet leneen lu mu duggaat effectivement waaw loolu la rek tey Sonko xam nga day borom barke waaw moom boo ko dee xas dama benn moo wala roseri ñaama daal Sonko jaaxal na moom boo ko xasee am xaalis boo ko daggee am xaalis effectivement ñu jeexalee suñu question ci exil bi Ngagne Demba Touré def Ngagne Demba Touré di coordonnateur JPS mouvement jeunesse patriotique bu Sénégal gis nañ jamono yi jàll muy fësal ay nataal yoo xam ne ma nga koo defee ca Mali génn li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal dem fële ca nga xam ne moom moo di Mali moom nag jàpp na ni injustice bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a teg du nangu loolu waral mu génn réew mi ngir gën a mën a xeex wala ngir gën a mën a conscientiser ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse bi sa gis-gis ci exil boobu lu mu doon seen ba ma gis-gis ci exil la Cheikh Ndiaye lu gàtt la mooy mbir mi bi mu jógee comme yow ko wax dañ lay woo tëj la dong wala ñuy def léegi tëj képp moom lan lay jariñ koo xam da ngaa bëgg a liggéey ngir jëlum réew effectivement man damaa gis ni yonent yàlla Muhammadu alayhi salaam doo xuree sin ne dañ koy emprisonné wala dañ koy rey yàlla dafa ne kaay ma exil la moo gën parce que ñoom ci ñett lañ def ba dañ ne semkol bi kër la seen kafaro lis bi tuub ñi dañ koy tëj aw yaqtulu aw yuxruju ñi dañ koy rey ñi dañ koy génn yàlla moom exil bi la gis ne moo gën parce que exil boo ko defee mën nga wéyal sa combat te it mën nga dellu soir fañ la génne woon nga téye ko te ba mu demee te mu demee dafa exil dem Madinatu Munawwara mission bi dox na wéy ba ñu ngi ko exilé woon sax di ko fekk di jaayante ba mu ñibbi si waat sax Makkatal Mukarram dañ ko exilé woon mu daal di fay jëlee mboolem loi yu fa nekkoon teg fay loi am mabba xëram mi teg fa gouverneur am daal ñu bàyyi Madinatu Munawwara kon exil amul problème nga Alxuraan dafa ne exil li nga xam mu am solo mooy nee na lu la ci mën a fekk rek njariñ lay doon lu la ci mën a fekk rek njariñ wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid lahu ajran kasiiran wa sa'atan wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasuulihi ila aaxiril aaya summa yudrikul mawt faqad waaqa ajrahu alallaahi wa kaana Allaahu gafuuran rahiima loolu wàllum exil la ci yàlla di wax kon exil bi man dama ko rafetlu à 100%. toog ñu wala teg la insisté tëj la say coupé say activité lépp daal di coupé. vraiment amul benn njëriñ. amul benn njëriñ te gars yi ñoom tëj gi dañ ko tegatul ci nga def ak nga ñàkk a def. waaw ñoom dañ lay xool bañ gis na yow mii rek daal da ngaa war a tëdd gars yi tëdd. effectivement waaw. te xam naa kon waxtu bi mi ngi gën a dem mi ngi gën a gudd xam naa dañ lay bàyyi rek bu ko defee nga sànni kàddu yi nga xam ni moom nga bëgg a tàggatoo moom nga bëgg a tëjee wala même bu fekkee ne am nga ay yoo xam ne bëgg nga ci wax wala sax balaa ñuy tëj sëñ bi bëggoon nañ itam nga waxaale ci wàllum ñaan. wàllum ñaan gis nañ vidéo bi nga xam ne defoon na ko bëri woon nañu yitteel lool ci internet yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan bëgg nañ nga ñëwal ñu ci wàllum ñaan sëñ bi. wàllum ñaan dañ ciy wax rek mooy mbirum faj bi ca jiitu mbirum faj moom mooy li jaaxal nit mooy hémorroïde ñu bari seen ngóor dafa xaw a néew doole wala dañoo sax amatuñ ko te hémorroïde moo doon ko yóbbee dañu koy faj ci lu gaaw am na ci ñoo xam ne it mën nañu yëg seen bopp waaye dëgër ga ca war daal la dul am loolu itam ñaar dañ koy faj ci lu gaaw am na ci ñooñu itam benn mbir da ci am mooy seen wàllu wërsëg day teg tembe daal seen wërsëg du dox wërsëg du fonctionné daal da du dox mooy seen wërsëg mooy dana tukki bitim réew du am lu weesu njël kër bu wala bu xasee tabax kër maanaam avant mu koy tabax ci diir bu yàgg la koy tabax te yooyu am na alal réew ma am alal ku fa nekk war nga am alal am si ñoo xam dañuy wut ay këyit ba son duñ ko mën a am man nga ko bëgg a tukki ak ko bëgg a toog ñun nag fi ñuy tàmbalee ci liggéey yëpp nag lu ñu ci mën a doon dañ koy listixaar rek ñun moom listixaar dañ koy def xool ko ba mu leer waaw xool ba mu leer rek ñu door laa mën a kii ñu door laa mën a doxal ci say mbir diggante la
mboolem koo xam ne da ngaa dem ba war a déposer ay kayit di wax ak siis moom Amérique ñoo ci gën a bari ñooy faral di jàkkaarloog siis yi Italie et cetera dëkk Europe yeeg dëkk Amérique yi et moom lu ñu cooy xam ngay déposer say kayit danañ la ci defal loo xam ne di nga am ay kayit sans problème waaw loolu moom yàlla may nañu ci aussi ñaari way dencante wala nga bëgg soxna te soxna si man jublu wura waaye laa nga yor ko ba ci biir jublu wura wala nga yor rek say doom sax jubluwuñ la yooyu yëpp dañu ci def ak ñaan wala luy dox ci yaram xam fan lay jaar loolu daal bëggoon nañ ko tënk ci tënk rek bu ko defee comme nañ ko daan waxee ñu bëgg a jot rek ñu bari dañuy laaj waaye numéro bi daal 77 la 641 26 78 77 641 26 78 incha allah dañ ko affiché ci baar bi bu ko defee képp koo xam ne rek bëgg ngaa jariñu ci yooyu nga xam ne sëñ Modou wax na ci ak yeneen yoo xam ni boo digganteeg moom bu fekkente ne am nga ciy soxla rek boo ci waxtaanee moom incha allah dañ la ko saafaral ci kàttanu yàlla bu ko defee sëñ bi xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo looy tëjee ñu jox ci internet waaw li may tëjee rek mooy xam naa du ñàkk bu leen ko seenu get maye di ngeen fiy dellu suñu def benn émission ci sëñ Touba ndax loolu lu baax lay doon comme ñu ngi ciy période màggal gi ñu jéem a def daal ay sorte ci moom loolu dana baax ci kàttanu yàlla rafetlu bu baax a baax sa jàppandal ci émission tay bi bu ko defee ñu jox dig daje internet yi incha allah ci beneen jotaay jërë ngeen jëf